Mbaye man daw jomina yeen nit ka xamantene ba gene la wax ngeen da bari wax na dem liggey na dem jige so liggey ci meram waw legui ba na tek ngeen na kene ke le poser une question lan motax monsieur lamino lan motax waxul wa yeen ni ngeen beug ni lan la man dama yakane li nekatu jam te gis nañ tay dekk bi ni muy establé dekk bi gis nañ ne tay sabal la parce que den ka may jam li mo leena wonne rek monsieur lamino dekk bi moko ba amé jam dekk bi am jam waye bañ xagne jam dekk bi am jam problème ak ñun def ñu leen dara waji limu mel yalla ko ko def mais ñun def ñu leen dara yeen mari mo leen ne yeen tekki wo leen tous gouvernement Macky Sall mo leen ne yeen nekko leen ci dara jappo leen ci dara ki wo fi ne nak ngeen bëgg am problème ak ñun lool nak dama ko ci dugalon non rek mais limu non ci sa problème duñu nak ñom duñu nak ñom sax ndax nga ñëmé ko wax duñu nak ñom problème bi ñu ñom de mané len yeen so len amé problème dem len xex ak Macky Sall len di xola ay idée ñoo ñëp tek wo len tous ñëbé mu vraiment da len ngeen dem tok non ñom dañoo rër sax tan yi nak merci Ahmad billahi dañoo rër mais Sénégal la gis ci dëkk bo nga xamanteni yeen li ngeen di def ni no nek patriote neex na daal Sénégal la gis ci dëkk bo nga xamanteni élection di waja ñëw amu genn ku nekk ci gouvernement bi ku genn di ye askan bi wax len ni manam non mais attends man dama la RTS def na lolu wala deful lolu kuñ koy defal kuñ koy defal ci yalla je gouvernement bo xam o ye mu ye askanam ci voté ci li tax nga wara voté ci li tax nga wara am cadeau ce bir ce bir comprends nga li tax nga wara meuna nek sénégalais yow en tant que sénégalais bi sénégalais du dama juddu au sénégal sama yaay sama papa sénégalais lañu jaar nangam ak nangam yow sa rew su fekke ni amul benn décision bu ñuy jël pour rew ni nga mën ci bok yow mën nga gënne sa bop ci sénégalais vraiment yow justice téréwul nga voté téréwul nga voté lepp lu nit wara am pour voté am nga ko ba paré voté wo yow mën nga gënne sa bop ci sénégal soxna ci man bima amé âge voté ben légui ma ngi voté té ñun suñu vote états-unis mo gëna metti jëmeru jooni yoon ñun xola ñu géré police bi sax ñun ñokoy voté ndaysa ñun presque sax wër ñu ngi ci vote lanay da ngay xol ba ci yag nga né sénégalais ci bopam ñoo manqué patriotisme parce que man comprendre ma nga dëkk ci réew bokku ci réew ma hein sa yu voté joté rek mu nekk problème bo nga xamanteni da ngay daw faaw nga dem défar li mais wé ñun amna lo nga xam dañ ko warona xex mu jëlé bu yag lan moy ay liste électorale bu tijé bu tej nga ti dem duggal sa bop ndro tagga buñ lay denc lan motax at bi yépp nit warul mëna am droit yaakaar ni élection maire yi di ñëw kat bëgg na ci bokk war na jug rek man jël sama ay papier dem défaral sama carte d'identité bokk défar sama carte électeur ndax amna âge bi war na mëna voté même si jour bi joté même so voté wu sax yow lool dang ko wara am en tant que sénégalais so amé at bi té dara téré wu lako so lool ñun war nañ ko xex bu yagg Macky Sall nak duggal na fu mu tolli sénégalais yi ci lobojo lañu nek fu tolni xala jeune yi ñu ngi tal sen carte électeur ak ñu ñuy bokké ay jambar lañu ndaysan ñu ngi yewu di jup fu mu tolni ñi nga xamanteni ño nek ci opposition bi problème da li Macky defone ba tok ci réew mi yépp ñom ñep kenn defu ci dara ndax Macky da leen yobbu ci benen xéx da leen yobbu ci comme que ñom xam nañ ni Sonko fi ne ñom ñep ñu ngi ci ginnaw Sonko ñu yobbu leen ci ay projet Sonko ñu naan ndax dina dem wala du dem ñepp bayyi yitté yi ñu waroon am yépp tok ci Sonko dina dem wala du dem billahi ndaysan comprends nga même ko tour bi président def dakal nañ ko fu mu tollu xam nga nit bala nga ne naam nefa amna lo xam soko tawul mëno ko def deug la mais Sonko mo mën na baña continuer nemetu touram mais nit opposant yi nek Sénégal lan motax nek ci terrain bi ñom deug la lan motax nek ni ci terrain sax ñaari fam ñu jël seen ñetti ki nan ko non mais ben opposant rek ma si sa da nga wara xamne Macky ben opposant rek la am deug la mais même su amé même ñeneen ñi ñep pro la leen fay waa
Mais même si on est amené ben opposant, là, il faut l'île qui yéwi askan. Nous, mais là, yéwi warna am ay ki yu bari, ñu présenter yu bari. Wa légui ñom son ko rek mo wara nek ay némé ko tour ak ñom ñoo ñoo ñu waru ñoo dugg ci biir Allah bi ñom liggéey seen bop merci absa mais da nga wara ñom day yenn yo pro mo le sister pro mo len yo bari ñom ñep de ñi ñep dañoo fay won bu lo pro lu ñu takkat de dañ waxa de lolu gëm na ko le fait que defu ñu liggéey la le fait que defu ñu liggéey bi maki wone c'est vrai tu as raison deux ans maki wone ko Sénégal top fi lay daane leg yeen sénégalais ñoo tam ay affaireu layam yoy nonu ay ki ay jamma santé ay nangam ak nangam yeen maki limu nekké Sénégal yeen dalena bet man la sama man ki man fogué wu mali ki dafa soxoré ni à ce point non mom la lay wax ñeen sénégalais sa de len sen xol yi ñeen yor ñeen dong ko yor ci aduna yow imaginer ki nga xamantene su wéso yalla suñu borom li nga mel yépp mo la ko def moy kan su magi du ablay wad ko magi da ñew def fa ay fa toroxol ko wor ko bamu ne top yeen ngeen sénégalais magi du len wor quoi dalna comprends ni ñeu tok indi 8 milliards yo xam kenn xamul fan la ko jëlé né ci lay wad do ko jëlé lay wad né du dëgg yeen ngeen né maki warul sacc ay ñi mu andal waru ñoo sacc koku da sacc ñew da sacc do nga yé ñeen bëgg mu jibal ñun sénégalais nañu yew quoi ñun yé suñu bop nañu tam di xol ay nit ci valeur ci wax mu téggu ci dëgg lañu bayyi di xex pour xex gis nga sonko ni suñu xexé ba tek ko ci réew mi té sénégalais nal nañu mélone ci taw lay wad ci taw ci diggu ci sen bop manam tamé réew mi du avancer sonko bamu déné dimu déné Casamance dafa né wa Casamance man munu ma défal dëkk bi ñun ñoo mëna défal dëkk yeen mësu ñeen gis sonko tok ci télé wala tok fenn nal man sonko ñun rek lay wax xam nga lolu moy lan exactement moy sénégalais suñu paré wu dëkk bi du défaru c'est vrai lolu mu dëgg la su ñëwon tok ci dëkk bi té ñun sénégalais sopp wuñ suñu bokk accompagner ko xam li ñu bëgg suñu réew ñi ñëpp def benn sacrifice dëkk bi du dem dëgg la c'est vrai ma ngi dalal fofu sama cadeau ma génn mais sama frère Ousmane Sar fekante wu mak mom ci taw wax bëgg neex yalla nit ku baax ku yalla nako yalla sutural yalla fay ko xolam diko wax ni ñun ñëpp ñu ngi bokk ñun seen nakar parce que ñun xeyna nekk ñu Sénégal mais sa yu ñu leen gisee rek bëpp nakar bo nga xamanteni ñu koy dundu ñun ñu leen di xol nakar bo ñu leen di wax ni ñu koy jëg diko dundu dañuy compati ñu ngi compati waaw ak gaay yëpp par yentay nit ñi gaay do xam seen tour mais di nga xam seen karam kon képp ko nga xamanteni combat bi ni dundu nga ci lu metti rek ñu ngi lay balu diko nakarlu ak yow dila wax ni yalla na la ci yalla fay sa xol ndax gis nga soxna ci nit suy def lu bon li gëna bon mais ci ñoom loolu ñu gëm ni lu baax la sax yalla da ko ci fay dëgg la parce que yalla limi fay du li nit ñi di gis yalla limi fay mo yow li gëy sa xol di ngay def dara dëgg la wa kon soy nekké ci xéx tamit diko def ndax gis que yalla du la ci fay parce que yow li tax nga koy def ci la yalla di fay mang len di sant di len di ya ma sha Allah si so yow tamit ñu lay sant sa sa mang len ni Masha'Allah. Bonsoir. Si c'est une licence de la guerre. Toujours. Rafet lo sa taxaway, patriote nak. Ndaysan taxaway bi rafet na mom aussi. Taxaway bi rafet na. Di rappelé que ni momit source de motivation la comme nima koy waxe rek la diaspora bi mom nekuñu bien sûr ci terrain bi. Yéne sister ma ngi wacc nga jël kenen ma ngi sous. D'accord. OK, merci sister contane. Nekuñu bien sûr ci terrain bi. Mais ay source de motivation lañ quoi parce que bu len nit ñi di gis. Bu len sénégalais di gis sen implication mais si on la ñuy top de te ñom ñep ñu xamni manon nañu tok dund sen dundu nice duñu intéressé wu ci suñu calvaire misère bi sénégalais dé dundu parce que yalla dimbali na len bañ mëna jekku sen dundu bu la neexon ñu tok mais lañuy dundu ñu mu gis ni ñom lañuy dundu baxna ñu yéne ko sénégalais motax ñu engagé wonon kon lool source de motivation la di rappeler aussi challenge bi
dafa am ay patriote yo xamne dañu contane lool ci taxaway bi nga xamne patriote sénégalais yi taxaway nañ ko deug na ci opération weur nomba bi ñom ñoo décidé génné ay neexal tek ko ngir encourager effort yoyu neexal yi nak dañ ko tuddé ci ben channel ci buñuy wax un patriote une vidéo un patriote une vidéo.